Bismillahirrahmanirrahim. Sargal président Abdoulaye Wade ci téeméeri atam yi. Ngor ak fulla jom ak fayda lañ jàmb def ko daa mayettaat xaliim ak cant ñëw sëpp cay wiccax. Ngor ak fulla jom ak fayda lañ jàmb def ko daa mayettaat xaliim ak cant ñëw sëpp cay wiccax. Bataaxal bu tukkee penc Tuuba la nuy béral te tànnee fi Mbàkke waa Mbusoo bi ya lañ ko jox. Du ay lépp du ay cax mbër mu taarix di tiitaroo la Seex Muntaxaay sargal si ngir bég ci lim tabax. Du ay lépp du ay cax mbër mu taarix di tiitaroo la Seex Muntaxaay sargal si ngir bég ci lim tabax. Ajaaraama sun maam Abdoulaye Wade jokko njal fu aw tagg taaroo am nga cëb cër te lii du nax. Président di sun maam Abdoulaye Wade jokko njal fu aw tagg taaroo am nga cëb cër te lii du nax. Ku ab jant tiimu xarnu say ndam di toggaloo jaloore ki jël jaajëf ju wér péng xëy la jox. Il n'y a pas de secret, il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler. Ku ab jant tiim téeméeri at lépp di ngërëm manooree ngi jël jaajëf ju wér péng xëy la jox. Fit ak ngëm-ngëm ak pas-pas gu jàmbaare dëggu lal nga sooboo ci manding faale woy gaynde ak ginax ba xëy màbbu miirub noon ya doon jëmbatuk noteel sagub soppi saaraan samp ngay mbër ci bépp gox. Bu Afrique xeloo xam-xam bi moo xibbi seeni gët ndamul ñépp ndanjaam ak ngërëm yombuloo ba max. Ndamul ñépp ndanjaam ak ngërëm yombuloo ba max. Yaway xéewaluk sun gaal gi nappal nga nuy ngëneel yaway fondement justice bi tee maandu tee ma bëx. Yaway xéewaluk sun gaal gi nappal nga nuy ngëneel yaway fondement justice bi tee maandu tey ma bëx. Jógal bàkku yaa yelloo garaatub démocrate di royteef bi politiciens yi jub xocc ñoo ko wax. Liggéeyal nga sa peuple liggéeyal nga maas gu ne ci jàng ak ci koom ak wér ci kaaraange ak ci ndox. Liggéeyal nga saw askan liggéeyal nga maas gu ne ci jàng ak ci koom ak wér ci kaaraange ak ci ndox. Tabax réew mi ciy gis-gis yu xóot yëkkatiw turam ba tax diggam ak nawleem yi yéem ñépp ci kiratax. Fañ wi nos ak ay noccee ci mbootaay yi lay taxaw di àddoo ko àttee mbir mu jur jàmm yaay ki tax. Amoo complexe nit ku weex mbaa ku yor garaat xereñtey la xàllal yoon wa foo féete foofa dox. Moderniser sàmm ak mbay mi dem dikk jàpp ndal joxaat ndaw ñi seen yaakaar ci ren mag ñi faj mu sax. Jigéen jot na wàllam tey fu góor toog mu jóg taxaw lewet doom mu saf sàpp ak xorom dëggu neexi wax. Yaway buur ci expérience te yàqoo wayu cosaan te koo may mu géejal jëmmu joo puus mbiram ya dox. Samanto murus wi teewulay sukk ak diraam fa kër sëñ ba warmaal diina fu meññ yaa ko tex. Samanto wurus wi teewulay sukk ak diraam fa tànneef ya warmaal diina fu meññ yaa ko tex. Liggéeyal nga sëñ Tuubaa ci yokkal ko ab dëkkam defar yoon ya sellal paj ma ak yéema mënta wax. Masaalik bu taaru suuf sa yaa tax mu léew bu wér ñu fay nodda kay sàbbal fajar cuuy ba jëm marax. teraangaa ngi lay njukkel hadi yaa ngi bég ci yow mësoo dañ ji géejug mbégte semmal nga gépp dex. mësoo dañ ji géejug mbégte semmal nga gépp dex. Sa téeméeri at yi yàlla na buur def ko muy ngërëm fajuk aajo fii ak fee wér ak mucc ndam yu sax. Sa téeméeri at yi yàlla na buur def ko muy ngërëm fajuk aajo fii ak fee wér ak mucc ndam yu sax. Du ay lépp du ay cax mbër mu taarix di tiitaroo la Seex Muntaxaa njukkeel si ngir bég ci lim tabax. Ajaaraama sun maam Abdoulaye Wade jokko njal fu aw tagg taaroo am nga cëb cër te lii du nax. Ajaaraama sun maam Abdoulaye Wade jokko njal fu aw tagg taaroo am nga cëb cër te lii du nax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Il n'y a pas de secret, il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler.